Salam alaikum, monsieur le maire. Salam alaikum, salam 6. Yangi Andrak Djelaw TV ak US TV. Donc ginaaw voté nañu ba paré résultat yi daanu na tay lan ngay wax population yene ak ban déclaration ngay def. Assalamu alaikum 6. Maangi gëreum wa Djelaw. Di len sante, di len jox sen waccu way. Yalla dafa dogal ñu soobon ci jonganté bi. Muy élection législative ñu taxawon jël suñu engagement pour and ci ak le président Macky Sall ci bannière ben bokk yaakar bi ñu ñëwé ci suba def nañu bureau de vote yépp constater né vote bi mu ngi jaar ci yoon bi résultat yi génné yalla dogal na yalla defal ñu ndam dañu double score bi comme lañ ko proposé won comme lañ ko digé won ak président de la république lolu ñu ci sante yalla bu baax di julli ci yonte bi sallallahu alaihi wasallam di remercier population Djelaw yépp parce que mak ndaw goor ak jigen ak jeunesse bi yépp ñoo ci participer bi ñu am ndam li ñu ci sante yalla bu baax baax di leen gëreum di leen sante bo mané fatali li nga xamné ñom ñoo lay sétan li nga xamanté ni mom moy résultat yi fi wacc wa résultat yi ci wacc score bi mu joxé bu ñu défé cumul bi yépp ben bokk yaakar mi nga xamni mom lañu andal amna ñu 5194 voix ki top ci ñun muy yewi askan bi amna ñu 2503 voix donc lolu boko sété da fay woné ni ñun dañu double score bi té d'après résultat yi ñu jotagum dans le département man nañu yaakar ni yeen mo raw ci département bi donc lolu lu jara félicité lu jara lolu nak dafa firnde li nga xamne li moy won digge biñu digge won ak président de la république bañu démé ci mom ci palais ba deux fois de suite wax nañu ko ne bu soobe yalla bu ñu yalla yobbu ci bës bi dinañu la défal escort bu la kenn musul défal té lolu askanu Djelaw woné nañ ko tay ndax résultat yi ñu am danaka ci li ñu xamagum bi département bi kenn amagu fi ñu koy santé yalla bu baax di gëreum wa yeen di len sante di ñaan yalla li mu sax and bi ñu and mu sax ba yeneen élection bu ñëwé taxaway biñ ci am tay ñu gën ko ci am président de la république nak ñu ngi koy ñaax comme lañu waxon ñun def nañ ko ñu ngi koy ñaan itam li nga xamné li mom lañu digoon ci askanu Djelaw ci développer Djelaw mom itam mu taxaw ci ñu ngi koy ñaan diko fédali di ñaan diko ñaanal jamm ak salam jërëjëf merci beaucoup monsieur le maire ñu lay féliciter bu baax merci.